rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf mbokk mi dafay laaj nag na fekkee dañoo wax ne raddu salaam mooy raddu taxiya fay am nuyoo ki la nuyu waajib la dañ wax ne booy weddu maaxuus doo ko def ndax kon da nga am bàkkaar boobu la déedéet raddu taxiya bi mën naa amee ci nu ne raddu taxiya gi yóbbu nit ki bàkkaar ñàkk ko def mooy gi nga xam ne ki nga ko defut dana xam ne sobental koo tax sobental ko nit ki la nuyu nga dégg ko boo xëy dégg na la nga aju ko jëm na we loolu inraad googu yab zuru tabaaxun dafay jur ak nooneel ci diggante jur ñi loolu lañ cay bañ moo la ñu idaa xuyitum bi taxiyatin fa xayyu bi ahsana minhaa aw rudduuhaa bu leen nuyoo na ngeen nuyoo nu mel na nañ leen nuyoo mbaa nu ko gën a rafet waaw ndax loolu la nit ki di faral di mer waaye nit ki nga xam ne ne bi mu la nuyoo la tey nga fay ko kay ngantul jàpp la kooku du ca du ca am dara moo tax boo ko defee ngi loolu dara newu ci tey radd ko du wees ndax ñaan la bu fekkee tey ci teewaay bi nii moom gisee na ci màndarga moo ne ñàkkoo koo delloo nuyoo bi ngir noonu ko wala ngir xeeb ko wala ngir sobental ko da ngaa jàpp boobaa loolu du yàq dara ci zaahir bu dee baat mi ba muy xaqiiqatu mooy ñaan ga fa lay gën a foore sax ndax ak du nga xam wax di xëy bin suñu boom du ko delloo bokk na ci yéen bi tuddoon ne ñaanu yàlla dul gàntu la ñaanal ab jullit fu mu nekkul kon nag yow mi jàpp loo munta booleeg raddu taxiya boobu waaja dem ba noppi nga soog ni ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu googu moo du gën a dal sax te waxoon ko ci teewaayam fa mu doon yàq dara kay mooy ci teewaayam nga defee ko noo xam ne dana xam ne xeeb ko ak jub koo sobental moo tax boobaa ko noonu la lislaam di bañ day am te mooy basur tadaaxun wa taxaqut jur ak noonu ak mu bañee ci diggante xol jur waaye fekkee kay ci teewaay bi defee nga lu tax mu xam ne chaque jàpp la waaye du sobental ko bu nee ba jar nga ñaan ko mu du wees insha Allah taala ñaan fuñ ko ñaanee nuñ ko ñaanee waxtu nuñ ko ñaanee ca loxol yàlla lay tege te loxol yàlla moom jote na fu ne ca na ko kilifa gu baax daan waxee wala taala ahmad bi sawaab salaam wa rahmatullah jërëjëf suñu Usmaan mbokk mi bant laaj bi wax ne dafay laaj xaj ab kalbu ñu ne boo ko jaayee suñoo lekk njëg gi léegi mu fekkee nag ñàkk gi ñu ko ñàkk lekk moo tax kon lu tax boo jaayee am mbaam te mbaam di su ko lekk nga sañoo lekk njëg gi fekk dee du loolu yàq da ci rot nas dafa ñëw ci benn xadis bu wér yor saa sam wax ne wala ki ko nett ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam naha an samanil kalbi wa mahril baxi wa xulwaanil kaahini yett yi dafa xaraam yénte koo yaxal njëgu ab xaj buñ jaay njëg gi mahrul bax yi mooy comme jigéen ji jaay boppam njëg gañ koy fay kooku dafa xaraam nga di ko lekk xulwaanul kaahin tamit noonu mooy ab seetkat lañ koy jox muy ak weexal ca moom seetu weexalu seet ga yooyu dafa xaraam yii nag mu xaram ay ni yan la ndax nas la koo tudd moo tax boobaa même yow sax fekkoon da ngaa xam ne nit ki alal ji mu la jox tey bëgg la koo may xaj bu mu jaayee njëgga bu ko lekk fekkee jigéen ji jaay boppam la njëgga mu yëkkat alal jooju jox tam mu wér na ca loolu la jóge bu ko lekk xulwaanu kaahin mu wér na ca loolu la jóge ba tey bu ko lekk mooy itam waaw mu xaram ay ni yan la ndax loolu ko xadis bi tudd moo tax léegi nag bu dee mbaam nag moom dagat na jaay ndax mooy ta koo jariñoo moo tax sax am ci xolamaa ñi wax ne samanil kalbi gii bu fekkee kalbu saydin la kalbu mazum bi axzihi comme xaj boo xam ne lislaam dara may nga jël ko comme tey moo xam xaj boo xam ne daf lay sàmmal wala da lay gardeel wala da nga koy rëbbe yooyu am ñoo xam ne njëgga dagan na lekk donte mbaxal xilaaf la ci mazhab bi ci mazhab Maalik bi waaye leer daal mooy nga xam ne mbaam araam na waaye boo ko moomee boo ko jaayee dagan na lekk dagan na nga lekk ko xaj nag boo ko moomee boo ko jaayee dëgg nga lekk ko ndax yax boobu ci ñëw moo tax xanaa tàqal yooyu ma ci wax te am ñu ko wax ci xolamaa yi wane ne bu fekkee kalbu mazum la xaj boo xam ne lislaam jox na ndigal ci nga yar ko ndax daan da nga koy rëbb mbaa da nga koy sàmm da lay sàmmal mbaa da lay gardeel boobaa dagan na wala taala ahmad bi sawaab ab wax la rek nag waaye li may jàpp moo gën a dëgër mooy samanu kël bi mu taxan rek dañ koy tey insha allah taala ndax xaalis boobu ci dafa dikk doon xam moo tax wala taala ahmad bi sawaab wa rahmatullahi wa barakaatu wax la bay laaj nag ne si jotu ba'da salaam dañoo wax ne saa yu nit doon julli def la yoo si ba'da salaam bu ko fàttee saa yu ko fàttali ko wala min ba'di xam da koy sujjóot léegi ki ko fàttaliku te sujjóotu ko nag ndax julli ko day yàqul du yàqu de day jàpp du yàqu ndax daa am xawlu bu dëgër la ci waxe ba dafa ñu jàpp ne saa yu yàggee day rot ñoo am ñoo xam ne sujjóot ba'da salaam saa yu yàggee lool so rek julli ga lool soxlaatuñ ko même boo fàtte ko jëru ko di ko sujjóot am na ñoo wax loolu doon ci njur mali faaw nga sujjóot ko waaye mu raaxatuñ ci xawlu boobu nag ak it xifa gi am ci sujjóot ba'da salaam ba tax ñu may la xam nga lu bokk ci julli moom ke mu ko tàqaleeg julli ga ñaari minute mbaa ruxuma la ay fan ruxuma la am at kon moo lay wane ko doon ci baale luñ jut baale ci sujjóot xabla salaam moo la ko baal lu muy tekk mooy bu dee sujjóot ba'da salaam moo la war nga fàtte ko lu yàgg boo ko fàttalikoo sujjóotoo ko def loolu ñaaw war nga ko sujjóot waaye nag jàpp ne day yàqu julli ga insha Allah taala wala taala ahmad bi sawaab wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf suñu soxna
donc yaa ngi laaj nit ki nga xam ne day teew ci jàkka wala jumaa joo xam ne saa yu fa simee ay dàllam bu dikkee du ko fekkaat mu jël ay dàllam def ko ci mbuus def ko ci poosam julliwaale ko ndax julli ko baax na waaw bu fekkee dàll yi amul benn sobe ndax li leer ba leer mooy dàll bu ut sobe moom tubayee am man ni sa ko julliwaale dàll bi koy doxe bu ko wéree dàll bi amul sobe bu julli mën na ko julliwaale daa ranewu ci insha allah taala bu ko wéree ne amul sobe yéen temps sam sax ne ne jullee na daal ba tàyyee waaw kon daal yi nit ki def ci poosam bu fekkee amul sobe du ci yàqu dara bu fekkee am na sobe nag day yàqu julli ga woon wallahu taala alam bi sawaab waaye on maa wax nañ sax ne yilla ji tax ñuy sib as-salaa baynal asaatiin maam di jàkka jom ay poto ndik julli di nga poto yooyu mu doon mawdi'u ni'aal muy fi ñuy teg dàll yi ñu ko mën ci julliwaale moo tax waaye comme li leer na ba mooy nit ki fekkee daa jël ay daal def ci poosam julliwaale ko fekkee daal yi taxul benn sobe julli ga baaxul fekkee taxul benn sobe rek day jàppale comme yére ba am sobe wala ku yor ak kaaru gom ba ma xam am sobe rek wala taala aham bi sawaab aleykum salaam sa deex jërëjëf yaa ngi laaj ba xam ndax jigéen ji yor weddu maaxuus bu nekkee ci ngaata mën na ko def waaw mën na ko def baax a baax ndax ki nekk ci weddu maaxuus même ki am janaba sa ngoogut may nañ ko yenn aaya yi nga xam ne taxawus la illaa ka ayatin aw ayatayni la xali waxoon li taxawusi wala istidlaal wala ruqaa wala yu mel noonu kon ki ne ci régal bi mooy tam mën naa jëfandikoo weddu maaxuus mooy itam ndax la ca nekk ci aaya gisoo ko daanaka ci yenn nisxa yi ñaari aaya ayatu ko say laqad jaakum wala ñetti aaya du mel ay nawadi yàlla wala li ñu jàpp mooy may nañ ko al adkaar yooyu insha allah taala am maa nag yor ak taxaara kaamila comme jàpp ne ci aadab yi la bokk ci surutu kamaal yi ci la bokk insha allah wallahu taala ahlam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Fallou yaa ngi wax dafa am ñuy laaj waxee dëkk boo xam ne day ci dëkki kaw gi am ñoo xam ne ku for dara ci dëkk bi dañ ko yóbbu ci barab dañ ko déclaré nag bu ko borom gisee day ñëw waaye am na bu fa àggee dañu koy jaay yaakaar foofu loolu nga wax moom koy laaj mais loolu nag ëpp naa def ndax luquta lahaa hukmun shar'iyyun dafa am atte boo xam ne atte sharia bu mu jagoo te nag al hukmu shar'i la yughayyar kenn du ko soppi kenn du ko sharia tege l'islam lim jàng na mo képp ku for say'un lahu baal ku for loo xam ne waxuma ku for aw ñaar dërëm ba ñett dërëm ak yooyu ku for loo xam ne xam nga ne am na solo lu borom di seet la di ko laajte l'islam daan la dee ko xamle ci barab yu fees yi lu mel ne marché yeeg buntu jàkke yi dee ko ci xamle bu doon tayee mën nga sax esthétique yeeg rajo yeeg def ci communiqué ku dikk nga jox ko ku dikkul nag sañ koo denc am at bu at mi matee te kenn dikkul ne moo ko moom sañ nga ci ñetti mbir te mooy nga wéy di ko denc wala nga jariñoo ko bu barem feeña nga fay ko wala nga sarxe ko te bu mën feeña nga fay ko yooyu lañ sañ waaye amaa defe ci neen moom nu wuteeg ne ko yàlla santaane déedéet wallahu taala ahlam bi sawaab barasla ji seex naa nga wax ni ki daa am ngàntul julli ndax fam ne comme tey kun tëjoon kaso nekkul fu mu mën a jullee mbaa ñu koy tere werdu yam baa koo def ma ndax man waaw mën na koy def ida amatukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum waaw nit moom lam am ngànt lay waaye la mu ngànt mu def ko fekkee daa am loo xam ne dafa baaxoo werdu nangam tey jii fekk na ko ci anam goo xam ne mënut a julli te muy ngànt loo xam ne loolu yooyu yombut waaye daal ala ko mi ci ngànt loo xam ne mënu koo booleeg julli boobaa lislaam dana ko may lam daan def ci awraata yu ne noonu fekk dana ko may mu def ko loolu dara ñëw ci insha allah wallahu taala ahlam bis sawaab